Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى بدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal xalifa général yépp suñu borom may leen gudd fan may leen wér barke alxuraan karim di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa waaye noonu lañ koy ñaanal nag Serigne Modou Samb xalifa Serigne Aïssa Samb yàlla bàyyi ko fi may ko gudd fan may ko wér mu yàgg a jiite ay rakkam barke alxuraan waaye noonu lañ koy ñaanal di njabootu Serigne Aïssa gépp mel na yéen a ngi seen chaîne bu am solo bi ma Alhamdoulilah TV ci seen émission boobu di soññe émission soññe nag sax ñu leen tem tey nag mbokk yi nag ñu fas yéene waxtaane Laylatul Qadr nag nekk guddi goo xam ne nag ni ko sun borom waxe ci alquranu karim bu nu demee ci suratul qadr nga xam ne sun borom dafa wax ni inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr sa xayrun min alfi sahr sun borom nee na alquranul karim kat maa ngi ko wàcce ci weeru koor waaye maa ngi ko wàcce ci guddig laylatul qadr mbokk yi nag mu mel ne Sénégal nag bari nañu laylatul qadr da ngay gis ñii ne la ñun dimanche lañ koy def ñii ne la ajjuma ñii ne la altine waaye mbokk yi bu ci kenn dingat kenn ndax ku ci nekk mën na am laylatul qadr ndax it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee fixé wul ci ne bis sàngamkat lay doon nga xam ne waxuñu ne bu nu waree fukki fan la waxuñu bu nu waree ñaar fukki fan la wóoruñu bu nu waxee tamit fukki fan ak juróom la nga xam ne kon ki nga xam ne rek takk na ko muy nitu yàlla bis ba mu ko takk nag mën naa dëppoog bis boobu waaye nag ñun dañoo gis ne da ngay dem ci sa laylatul qadr nit ñi kat bis sàngam laylatul qadr ku nekk defe ne yow rek yaa am laylatul qadr te weer wi di benn weer kon yaakaar naa benn laylatul qadr rek moo mën a am boo demee ci benn téere bu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu bind dafay wax ne bis bu nekk bis bu nu woor rek dafay wax bis ba nga xam ne moom lañ war a laylatul qadr nga xam ne tamit jaadu na ci guddi gi gën ci guddi yi daal di dëppoo nag guddi gi gën ci guddi gi nga xam ne moom mooy bisu alxamis ndax bisu alxamis guddi àjjuma moo gën ci guddi yi kon guddi gi laylatul qadr bu gënee ci guddi yi tamit jaadu na mu dëppoo nag bis bi nga xam ne moom mooy guddi àjjuma moo tax boo demee ci sëriñ bi rek daf ko jàppe noo xam ne bu xasee bay ñëw rek dafay tóol waaye bu tóolee tamit dafay dëppoo tamit nekk bisu alxamis nga xam ne guddi àjjuma lay doon bu ñu delloo ci alquran nag sunu borom daf ne woon maa wàcce alquran ci laylatul qadr xam ne ci guddi gi ci laa wàcce alquranu karim inna anzalnahu fi laylatil mubaraka waaye saar wu ci njëkk a wàcc nag mooy iqra mooy jàngal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam saar li njëkk a wàcc mooy jàng kon mbokk yi jàng lu am solo la ndax nit ki bu jàngul rek pour mu jëfe diinam lu jafe lay doon ndax alquran sax am na fu muy waxee ni kat fasalu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun laaj leen ñi xam nem nekk ñi xamul ndax foofu damay wax ni xam kon lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima sàkku xam-xam nag farata la ci jullit bu góor ak ci jullit bu jigéen mbokk yi nit ki boomul xam-xam pour mu jaamu yàlla gu wér dafay jafe nga xam ne am na ñu yegg ci ne sax nit ki bu dee bu jullee xamul farata ya xamul sunna ya xamul lañ ca sopp xamul lañ ca sip nga xam ne bépp jaamu yàlla rek xamu ca dara lu rek gis na ne nit ñi ngi koy def daal mu koy def boobaa nag am na sax ñu ne yegg na sax ci aasin rabbihi wala rasuli alayhi xayra salawatul il kooku ku mooy yàlla la te jëfam jooju kenn du ko nangu kon mbokk yi loolu nekk na lu doy war a kon nag guddi laylatul qadr li ci njëkk a wàcc mooy jàngil kon jàngil lu réy la kon ñëpp war a dem jàngi moo tax boo demee ci benn téere da ngay gis sëriñ bi di wax ne wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma hakama fihi mutlaqa rabbu samma mimma ala al-mukallafi qad haruma xaddim sax ala al-ibad ta'alluma ndax wa fil kitabi fas'alu ahla zikri tuba liman hamma bi ilmi za nazar waaye wa man tajarrada li ta'ati al-jalili qabla ta'allumin fa ghumr la nabil waaye wa man ta'allama bila mu'allimin muhaqqiqin fa innahu dhu wahmin fajtahidu fi al-ilmi ya ikhwani wa ta'ati al-mawla bila tawani kon mbokk yi xam-xam dafa nekk lu am solo kon jàngil li tax yàlla njëkk a wàcc jàng dafa xam ne jàng lu am solo la ndax qul hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun ndax ñi jàng ak ñi jàngul duñ ma sa yam Ibrahima suñu téléphone yi ñuy yor xam gi nga koy xam mooy tax nga mën koo fonk mën koo téye waaye boo ko joxee gone ko ndaw da koy sànni ndax ñàkk koo xam kon nag xam-xam nit ki dafa farata la ci bépp mu kalaf rek lépp lu muy def ci jaamu yàllam rek mu jiital ci xam moo tax suñu borom ni kon laylatul qadr googu guddi googu nag lan la gën ndax it nekkul guddi goo xam ne comme guddi yëpp la kon foofu tamit Ibrahima da ngay gis ne laylatul qadr xayrun moo gën min alfi sahrin ci junni weer kon Ibrahima génn guddi nag bu gënee junni weer loolu nekk na lu réy kon guddi googu nun ca war a def guddi googu dañ caa war a jaamu yàlla waaye guddi googu dañ caa war a wéetal yàlla ndax it guddi goo xam ne yàlla nee na yëmu ci sax tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha malaaka yëpp dañuy wàcc nga xam ne mën nañu bañ a wàcc nekk ci biir nit ñi waaye danañ wàcc ba ci asamaan su njëkk si nga xam ne malaaka yëpp ay wàcce ànd ak nag ruux nag Ibrahima bu ñu ko waxee moom mooy Jibril ndax Jibril turé yi dafa bari bokk na ci malakul waxyu bokk na ci Jibril bokk na ci tamit ruux tamit dafa nekk ci tur yi nga xam ne moom mooy turu Jibril kon
laylatul xadr nag malaaka yi dañuy wàcc waaye tamit ruux it dafay wàcc nga xam ni kon képp kuy nit ku baax rek laylatul xadr da ngay wàcc ànd kook jullit ñi laylatul xadr nag nekk lu réy ba nga xam ne min kulli amrin rek salaamun hatta matla'il fajr foofu tamit Ibrahima laylatul xadr ci leen di bind képp ko war a fekke déwén ak ko war a tamit nga xam ne doo fekke déwén nga xam ne laylatul xadr ci guddi gi balaa ba sët a jot rek ku ci nekk dana la fayante ne diw doomi diw dana fekke déwén waaye diw doomi diw du fekke déwén kon yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy fekke ay déwén nga xam ne saar wi ci njëkk a wàcc muy iqra boo demee suñu borom dafa wax ne iqra bismi rabbika alladi xalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam nga xam ne foofu suñu borom dafay xam le nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag léegi nag lii ngay dugg nag bala ko nit a dugg nag force mu xam kan mooy borom waaye mbokk yi nit mënut a jaamu lu mu xamul waaye nag lan nga war a def nag mooy kon dem jàng sa diine waaye nag bañ a topp rek telli yi moo taxit boo demee ci benn téere boo xam ne Serigne Touba radiyallahu ta'ala mi ngi ko doon gàttandoo weeru koor nga xam ne kon koor dafa nekk lu am solo waaye laylatul qadr nekk lu am solo moo tax mu wax ni ko yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi ne ko laa zilta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi xiraataati wa sanadi ne ko muazziman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli ilmi wa tuqa wa rasad dem ba ca biir wooy wa sax ne ko yaa shahra rabbin fii ka jaada lana bi laylatil xadri zaaka al fadl wa raxat yow suñu borom kat yaa ñu jagleel ci biir weeru koor nag nga tànn ci gën guddi mu gën junni weer kon nag mbokk yi laylatul xadr nekk na loo xam ne kii mën na ko def bis bi kii def ko bis bi kii def ko bis bi ñoom ñëpp suñu borom nangul leen ko ndax ku ci nekk rek dafa jàpp la gën a dal xelam mu ànd ca loola kon nag bu kenn jàpp ne ki def bii amul ki def bii amul kon kenn ku ci nekk rek ba nga def rek wér na kon nag mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax a baax laylatul xadr ñu sax ci jaamu yàlla waaye tamit jàng ci alquran di ci naafila waaye nag bañ a def laylatul xadr goo xam ne nag fecc rek ak tëgg ak taasu yooyu moom mën naa ñàkk ndax jaamu yàlla kenn du ko fooyee laylatul xadr nag nekk lu réy loo xam ne malaaka yi sax dañuy wàcc loolu kon nekk na loo xam ne du lu tuuti ndax malaaka yi la leen di jugloo yaakaar naa lu jafe la te malaaka yi yaakaar naa fu ñu jugee jinne yi jug nañ tamit nit ñi kon warutuñoo des gannaaw benn yoon moo tax suñu borom ne tanazzalul malaaka wa ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin sax salaamun hiya hatta matla'il fajr mu mel ne lu ñu cërale woon ci waxtu jeex na ja'alana allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu di ñaanal bu baax a baax sunu cameraman bi Ibrahima yàlla may ko gudd fan may ko wér te saxal ko fii bu baax a baax macha allah liggéeyam rafet na lool jërëjëf. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.